الحمد لله الذي واحد القهار صمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيد الوجود وعالم الشهود ginnaaw bi ñu sant yàlla julli di seydi wujud wa alam shuhudi gërëm sama yaakaar Mawlaay Seydi El Hadji Omar Ndaw radiyallahu anhu gërëm sama baay sama sëriñ mais Mawlaay Seydi El Hadji Layène Hatta radiyallahu anhu ñaanal xalifaam bi Seydi El Hadji Demba Dramé mu yàgg fi loolu te wér tànd ak jàmm moom jaboot ak Mawlaay Seydi El Hadji Layène Hatta gi yëpp ak mbooleen koo xam ne yaa ngi ci jotaay bi tabarakallahu bis bi bisab Seydi El Hadji Layène Hatta la pour lan pour sant ko gërëm ko ñaanal ko yàlla ci tiraanga ji nga xam ne defal nañu ko muy lam ñu waxoon hatta njureel gi dinaa leen xamal yàlla xamal leen Rasulullah ginnaaw bi ko Seydi El Hadji Omar Ndaw xamalee ndax ñun war nañu delloo njukkal Seydi El Hadji Omar Ndaw bu baax ngir dimbali gi mu dimbali suñu bàyyi suñu sëriñ sama bàyyi suñu sëriñ bi muy dem ci Seydi El Hadji Omar Ndaw bi muy dem mbooleem fànni xam-xam yi yëpp teg na ko tout amul lenn loo xam ne dina toog di ko laaj nit waaye loolu li desewoon mooy xam yàlla xam Rasulullah yàlla dogal mu dajeeg doomu Seydi El Hadji Omar Ndaw Serigne Mansour Ndaw ñi tasee segre waxtaan lañu waxtaan loolu xajut ci jotaay bi Serigne Mansour na ko tey bala maa tàggoog yow man ak yow ba ci sama baay yóbbu ko ci bàyyam Seydi El Hadji Omar Ndaw ne ko kii raboo mag wi nga xamante ni kuma laaw yi moom la ñuy rëbb bàyyi kii ñu ko war a jam ci la bokk mu ne ko ah Mansour yow de bu dul doon moom sax boo ne moom la mu de moom sakka muy moom nee na di Seydi El Hadji Omar Ndaw defee ci moom li muy def ci moom mu jógee fa delluwaat ab diir nee na benn feebar diggool ko feebar boo xam ne hatta ñi nga xam ne ñoo dëkk Saalum yaakaar naa xam nañ yëg naka lañ ko waxee yëg nee na maanaam yëg boo ko téye boo yëngatee am na lu yëngu ci biir nee na yéen ñaar bu ngeen àndee di dox li nga xam ne mooy yëngu ci bopp bi nee na jàpp na ne yow yaa ngi koy dégg ak coono bi mu ànd la nee na mu delluwaat ci Seydi El Hadji Omar Ndaw ne ko man de yaakaar naa ne dinaa dof wala sama fan bi dina gàtt Seydi El Hadji Omar Ndaw xool ko jël loxoom ba tedd ba teg ko ci diggu bopp jàng lu gàtt waaye la gàtt la Seydi El Hadji Omar Ndaw kenn xamu fu mu jëm ne ko wàlla yéen teewlu dofu la fay doon lan waag mooy taw sa kaw tase wete te Seydi El Hadji Omar Ndaw waxoon na ne waa adini fayda anwaadin woo man baaxaa masaaxidanoo kon kooku mënuñ ko fay waaye nag kooku ci la ñuy jaawee sant Seydi El Hadji Layène Hatta radiyallahu anhu niñ mel rek moom la bi ma koy tàggu di ñëw Mbuur bi ma ko tàggoo wax ko li ma koy wax ne ko dama bëgg a defi nangam ak nangam mu ne ma ah Dramé Kandji de baax na ndax loolu yonent bi def na ko muy wàllu njaay mu ne waaye gëm naa ne doo ci yàgg moo tax li sëñ ma waxoon sànq ne basira bi foo ko natt paas na ko yëgati fukki junne ak juróom jox ma ne ma boo yeggee commencé ci waaye doo ci yàgg yàlla nattu ma dem ba nga xamante ni ñi nga xam ne ñoom lay jëflante ci wàllu njaay bala ma wàccee ji ñi ngi toog sama kër di ma laaj li ñuy laaj sama baay kon loolu ak sant la lañ daan laaj sama baay moo lañ may laaj kon nag maa ngi ciy sant yàlla bu baax loolu moo tax ñi def bis boo xam ne dañ koy sante Seydi El Hadji Layène Hatta radiyallahu anhu di sama baay di sama sëriñ Cheikh Mamadou Dramé sant naa la bu baax gërëm la so dina ci man trop kii yàlla dogal na man maa topp ci moom waaye lu bëri sama baay man ak moom dañ ko boole defal ñu ko man ak moom ñoo bokk benn bis buñ jël wérdu salaatul faatiha ñoo bokk benn bis buñ jël tariqa tijaani yal na yàlla fay la yal na yàlla fay la sànq bi may wax dama ne ko dimbale ma ngir yàlla nga ñaanal ma li nga xam ne moom laa bëgg wax ci yow mu mat ngir sant gi nga xamante ni maa ngi ko koy sant di ko ñaanal yàlla muraadoom mat ci barke Yonent bi tey moom man fi ne sant rek lay def sama yaay maa ngi lay ndokkeel bu baax maa ngi lay ñaanal yàlla dimbali la te suturaal la wéttali gi nga xam ne yaa ngi koy wéttale yàlla na yàgg ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbooleem koo xam ne yaa ngi ci tant bi rek sant naa la waaye nag kër gi nga xam ne fi lañ defee bis bi man ak ñoom 2013 lañ xamante booba léegi mu ngi bëgg a yàgg
grand boobu ga ma dëkk sax lu ne wax nañ ma ko wallaay la si wal kitaab lu ne wax nañ ma ko ci programme bi lu tax ma koy def fii ngir sori ngir sori ma yàlla waaye ñooñu dañ maa jiñ tiraanga joo xam ne mënuma ko fay dama koy jéem rek yàlla dogal na dem boo xam ne Mbour la jógee dem Bousra ma présenté ko sama baay sama sëriñ fii la njëkk a amee muy soxna Aram Gaye ak soxna su ñàkk yow so ki ñuy wax Feri Baaw ci ñoom ñaar la njëkk a amee boobu tey ñu ngi may taxaw bu baax Mbour ñoo tax manqué yu ma fi dara soxlaalu ma kenn dara kon sant naa leen gërëm leen ci taxaw bi nga xam ne yéen ma koy taxawu démb ba tey soog a ñëw sant naa leen bu baax a baax gërëm leen ñaanal leen yàlla Ablaye Mbaye yow mi nga xam ne yaa mag ci góor ñi sant naa leen gërëm leen soxna Aram Gaye yow mi nga xam ne yaa mag ci jigéen ñi sant naa leen gërëm leen soxna Fa Mbaye aw ma sa fay guddi ak bëccëg suba ngoon heure bu nekk woo nga ma ko téléphone nañ dem ci diw sangam nañ dem ci diw sangam loolu yëpp ngir lan ngir bëgg bis bi rafet te diw sangam dañuy dem lañ fay jëli mën nga koy indil kon sa bopp taxul laa dem waaye nag sa bopp ngay defal ndax bis bi yéen a ko moom kon sant naa waa kër gi bu baax a baax te gërëm leen bis bi nag yàlla dogal na kii ma ko tuddee ci góor gi yàlla dogal na dem na waaye kenn ku nekk xam na sama diggante man ak moom soxna Ndeye Khady Dramé nag li may wax ci moom du bëri bi ma njëkk ànd ak moom dem Bousra bi ma ko présenté Khalifa Alaaji Demba Dramé ba génn ba wéetaat ak moom daf ne ma ndax xam nga soxna Ndeye Khady Dramé nan la meloon ak sa baay ma ne ko loolu de wax dëgg yàlla xaw ma ko lootu naa ci mu xamal ma nan la bi ma ko yóbboo ci sama yaay ba génn sama yaay ne ma kii de lépp loo xamante ni sa papa bu demaan Dakar lépp lu soxlaan danaan ana soxna Ndeye Khady kaay defal ma nangam ak nangam mu ne ma kon boo yeggee fexe nga jàpp bu baax a baax ndax sa baay téewoon na ko kon soxna Ndeye Khady sant nañ la bu baax gërëm la bi ma génnaatee ñetti nit ñoo ko bi ma génnaatee ëllëg naa moo ma woo saay-saay bi woo ma ne ma Ndeye Khady de yàlla dogal na mook sa baay benn la ñoon sa baay mosu dugg ci loo xamante ni du waxtaan ak moom kon soxna Ndeye Khady bi ma jëlee bis bi tuddee la ko la ma la waxoon rek la bi ma la woowee téléphone li tax ma def ko mooy di gën di feddali ci sama diggante man ak yow léegi-léegi sax bu yégee ne dara ak may métti sax dootul am jàmm guddi ak bëccëg day jaabante ci seen diggante ñaari kër yi te ni sudee kon sant nañ ko bu baax gërëm ko ak ñi nga xam ne ñoom nga àndal muy soxna ñoom Yacine soxna Adja Dramé ak soxna Mame Boussa ñu ngi leen di sant di leen gërëm ñi nga xam ne ñoo jegee Ndakaaru soxna Thiam Sakho maanaam ñii may tudd nii soxna Thiam Sakho soxna Mame Boussa ñooñu samay doomu bàjjan lañ waaye saa bu ma demee Dakar seen kër lay dal nekk fa lépp loo xamante ni dama ko soxla rek foofu laa koy defee